Lépp luy fête chrétien heure bu jotee ku ne dina def enveloppe
jox leen ko. Kon yow jàppal ni loolu su amee tey ba ñu dem jënd nag ya indi ko sama kër la ñuy defee lépp. Te bu boobaa ci sama xalaat man ndax dalay leen ñun suñu koñ la ak koñu ñoom aji ak koñu ñoom Aïda. Kon xam nga ñetti koñ yooyu macha allah wala Ndour. Waaw. Léegi nag man sama xalaat bu gàtt man bëgguma ñu bàyyi benn kër. Ndax kër goo bàyyi rek dinañ ne ah xam ne jox nañu ñii joxuñu ñu. Dëgg la. Du dëgg. Te Ndour mii muy Ndour muy yow muy man xam koñ bu nekk nag mën nañ la wax ñaata kër la de. Kon baax na. Li nga wax noonu ba tey rafet na comme nag yi danañ ko jëlee sa jàkk ja indi ko ci sa kër. Yow moom ko xam sa kër xam ne doog fa la fekk baax. Naa tamit dëgg. Ndawal moom kenn du ko fa jiiroo. Bébé kay. Fa la tuuroo. Ay bébé waay. Su ma namee yàpp moom laay seeti. Su ma namee ganaar moom laay seeti. Muum nag. Ay cëm. Waaye nag baay. Ah. Wax ji de wax ngeen ko jekk na lool. Waaw. Waaye am na loolu lañ ci fàttee de. Maanaam. Fàtte ni koñ bi nag ay jullit a ngi fi waaye ay chrétien ngi fi de. Ah. Chrétien buñ leen jox. Erreur. Déedéet ay kay chrétien la ñun bokk ñoo ñoom feet. Waa déet ñoo bokk feet. Ñoo déglul rek. Yow jàppal ni boo xoritee ñu xorite boo tabaskee ñu tabaski bu ñu trentiewee ñu trentie bu ñu wenkaatee ñu wenkaat. Waaw. Feet moom feet la rek. Feet la waaw. Te ñu nag ñoom potu ndaaw ak ndaa la.